أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بارك borom Tuuba kon tey dañoo ñëw ngir bëgg a waxtaane Serigne Touba ak koor waaye balaa noo dugg ci waxtaan wi dañoo bëggoon a def benn introduction bu ndaw rek ci diggante Serigne bi ak sharia ndax Serigne bi mooy xaafizu sharia ci ndigalal boromam le gardien de la sharia ci lu wér ci lu amul benn sikki sàkka gannaaw ba saytukat yi saytoo mu xaqiquni ci borom xam-xami xaqiqa yi gis na Serigne bi mooy mujaddid ci ñeenteelu téeméeri atu gannaaw junni te loolu am na xadis bu ca rot muy Tuuba liman balaxal mi'ata rabi'ata ba'dal alfi donte am na ñuy tadaifal xadis boobu di wax ne xadis bu wérut la waaye nag bu ñu fàtte ne xadis daif mën nañ ko jëfandikoo lu dul lu aju ci wàllu pas-pas kon gannaaw gëstu wér na ne Serigne bi mooy mujaddid ci ñeenteeli téeméeri at gannaaw junni muy almiatu rabi'ata ba'dal alfi ñu natt ko ca charte ya nga xam ne moom la imam Suyuti tegoon ne am mujaddid war na ko remplir Serigne ba ñu gis ne charte yooyu yëpp remplir na ko ba indi charte yooyu sax mat na ci moom te Suyuti tudd ko woon tajdiid nag mu yeesal si dina dafa tënku ci yaari mbir bu njëkk ba moom la ñuy wax alxifaaz te day amee ci yi nga xamee ne du soppiku tajdiid nag day amee ci yi nga xamee ne mujaddid bi sañ naa jëfandikoo ay outils yu boppam ak yi nga xam ne moo dëppoo ak zuruf ya muy dunde xifaaz nag néewaana bu ñu gisee Serigne bi di ko jëfandikoo nag tajdiid lay faral di jëfandikoo donte le muy wax ci sensu xifaaz ci déggi-dégginu jamono ji waaye moom tajdiid lay jëfandikoo li ko waral nag mooy tajdiid dafa gën a yaatu tajdiid mën naa làmboole xifaaz waaye xifaaz mënta làmboole tajdiid kon at tajdiidu a'ammu min al xifaaz ci fànnu tasawuf googu ñuy waxee muy ci fànn gi nga xam ne moo aju ci wàllu tajdiid xifaaz tajdiid daf ko fay gën a yaatu ndax xifaaz mooy yi nga xamee ne sawaabit lañu ci diine nga xam ne doo indi lu yees waaye da nga koy fekk nit ñi nañu ko jàppee wérul wala nañu ko jàppee du noona nga jubbanti seeni dégg-déggin ni ko alxuraan ndax mësee fota dégg alxuraan it Serigne Touba mësee fota dégg lislaam yi Serigne Touba loola kon Serigne Touba lam ca def mooy xifaaz dafa wattu ji fi nekkoon fexe ba la ca taxoon mu faxas ko waaw loolu mooy xifaaz ga boo ca waxee tajdiid tamit dana ca wére waaw mel ne loolu Serigne baa ngi wax naan ujaddidu tawhida wal furu'a ma'a tasawufin xawa buru'a foofu dañuy jàpp ne ujaddidu yaani ahfazu xifaaz googu moo waral ba mu ñëwee balaa moo indi leneen da cay bind teg bind moo xam ne mooy tënk gën a wéralaat gën a saytuwaat sharia gën a saytuwaat na ñuy jullee atte koor ak yooyu boo seetloo Serigne bi bind na ci ay téere loolu ci njëlbéenam day wane ne yii daf ko fi fekkoon waaye daf koy sauvegarder ba du réer nag doo ko samp yeneen nag yoo xam ne miinu nu ko woon yoo xam ne ay jumtukaay yi boppam la yooyu suñu borom a ko may mu sañ a jëfandikoo jumtukaay yi boppam ngir aar li mu ko aarloo boo seetloo xifaas googu am na fa ko Serigne bi tuddee ci kataballahu yooyu mu wax te mu jiital ci ashakku fi hada kufrun ba muy wax dafa wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alhurufi xafazahu llahu tabaraka wa taala alqur'ana bi an laa yufariqahu abadan wa anna allaha tabaraka wa taala xafaza alqur'ana katiba hazihi alhurufi bi an yulazimahu xaytu kaana suñu borom di ki bind araf yi watloo na ko alqur'an ci mu bañ a tàqalikoo teg moom mukk watloo na alqur'an ki bind araf yi ki ne ko fu mu nekkati nekk fa ak moom yow alquran loolu it suñu borom wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun mooy aaya ba Serigne bi wax ne suñu borom wax ne ñoo wàcce alquran te ñoo koy wattu Serigne bi bind ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alhurufi ja'alahu llahu tabaraka wa taala sirra qawlihi taala inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun suñu borom bind ne ki bind araf yi suñu borom def na ko muy secret wax jam wax ne
noo wàcce alxuraan te noo koy wattul suñu bopp. bu dee tajdid nag moom day ciblé yi nga xamee ne al mutaxayiraat lañu ci dégg-déggin bi nga xamee ne mooy dégg-dégg tajdid baxta boo ko teg dégg-dégg du tajdid bi nga xamee ne dafa làmbuwaale maanaam xifaas. kon ci tajdid mujaddid bi day jëfandikoo ay aliyaatam yi nga xamee ne moo dëppoo ak zuruf yi muy dund, ni nga xamee ne sëriñ bi daana jëfandikoo ay tomb ak yu ne demee loola miinuñ ko woon ci tajdid yi jiitoon, waaye ñi muy waxal dañoo gën a miine loolu muy wax ak ñoom ci ay tomb, di wax ak ñoom ci wolof yu wér, di wax ak ñoom ci yee ñu xam ni misaal moomu nga xam ne ay wuréew dem na këng waxi mag dem na nañ taali bàgg war mbaam yooyu nga xam ne wolof yee ko xamoon, sëriñ bi waxeen leen ca tawhid ju wér ca ay aliyaat yu ci boppam. loolu dafa dëppoo ak zuruf yi mu doon dund. ñaan boromam it ne ko sa sharia ji na nga def sama dund gi mu garanté sa sharia ji, maanaam fekk maa ngi dund na fi sa sharia ji di des te sama taalif yi laa koy garanté. wajal tawali fi xayaatan li shariatika, na nga def sama taalif yi muy dundal sa sharia di dundal sa xaqiqa. waxit ne xasbi shariatu ma al xaqiqa waliyatan qaadu munan raqiqa, sharia ak xaqiqa doy nañu ma. ba ma leen doyloo it suñu borom fu mu toll di ma may ay may yoo xam ne day sew compliqué ba naqaree xam. tegtal yi gën a tegtale ne sëriñ bi mooy xaafizu sharia, taalif yi mu taalif ci dundalaat diine ci tawxiid ak fiq ak tasawuf, yujaddidu shariata al mutahhara inshaa wal xaqiqata al munawwara. loolu yëpp day tegtale ne sëriñ bi mooy garde katub sharia ci jamono ji nga xam ne yeesal si na ko ak jamono ya nga xam ne ñooy ñëwaat ci gannaawam ba fi mu ne ñooy jariñu ci ab liggéeyam.